بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ولا بو دافي داني واññéku rek ci li nga xamanteni mom moy fañu yémon suñu waxtaan bo lé passé mu di laaj bo xamanteni dafa jibon don laaj bu reuy sax fan la iblis nek ci aduna ñu wax ni iblis dañ ci toftal la'natullah alayhi wal malaika wan nas ajma'in yal nako borom bi subhanahu wa ta'ala continue di maudire yal na borom bi subhanahu wa ta'ala continue di ko maudire malaka yu bax yi ñaan yi ñi ñaan borom bi mu dal di koy rebb yal na dal dom adama yi sa suné ñi ngi sallo di wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim yalna borom bi nangu rebb momu mu dal ci mom ba ila yawmiddin moy al-ayn la source du mal gongi ko wayu lepp lu di lu bon ci kaw souf mais aussi nek nat dom adama ak jinna yu bax yi ñi ni won mi ngi nek fele ci île de bermit ci aduna gannaaw defet bu mak bo xamanteni jele won nako ci seutu kenn ci yonentu yalla yu mag yi muy adama alayhi salam mahalalel ci la fak fenn ci aduna fu sori won ci jamono yoyu def ko mu nek bazam def ko mu nek fievam nek fief pour mom difa togg difa rabat lo xamanteni solo si mom moy ñew conquérir sunu dekk way bi di denn souf si note lepp lu fi nekkone di dom adama ak jinne yu bax yu dekkale won ak ay dom adama pousser len ñu jaamu ko mom lolu mu nek ci gox bobu nonu mu nek le triangle de satan triangle de bermit le triangle de l'horreur et de la mort lutax ñew tuddé ko turi yépp ndax ab gox la ci aduna bo xamanteni ma nga nek feulé ci la côte sud-est des États-Unis waaw dang koy fekk à l'ouest de l'océan Atlantique bo jugé manam océan Atlantique ci wét gefété kharf vers la côte sud-est des États-Unis fofu le triangle de Bermude nek triangle bi ben bob bi fété nord mi ngi tollo ak île de Bermude benen bop triangle bi nga xamni mo fété sud mi ngi tollo république Porto Rico ben dekk buñu wax réew muñu wax Porto Rico benen bop triangle bi nga xamanteni mo nek sud est mom mo tollo ak dekkou Miami di ben ville bu mak ci état bu Floride fele ci États-Unis kon fofu exact le triangle de Bermude nek laaj bi daf ñu sonol ba lo motax rek dañuy oser rek daldi wax ni fofu la arshu shaytan yunus sallam tegon loxom ci ibnu sa'id waqlo gis mu ko gis na ben palais bu mak ci kaw ndox waaw ben palais bu mak ci kaw ndox lolou yag na palais bobu moy palais iblis bi nek fele ci triangle de Bermude ay atangi ni lu tollu ci juromi temeri at dom adama di moytu beurep bobu ñaata ci avion yu mak ñofa suux ba sank ci suba ken xamul fan lañu muju ñu waxon ni ñaata ci ay bateau yu mak ñaata ci ay dom adama des milliers ci ay dom adama des centaines ci ay avion ak ay bateau yo xamanteni yu mag la ba legi mu jëne nek lagz lutax parce que ka fa nek beugul kuko jégué pouvoir bu maga mag mo fa nek palais iblis le ko wër ci ay jinné yu doy war ci walu bindin pouvoir bu extraordinaire bo xamanteni tay dom adama fi mu tollu ci xam xam ba légui beutam manul am accès ci digënté bobu non lu ne def nako nak lutax parce que pouvoir ba fa nek dafa am lu muy rabbu fofu lo xani beugul ñu xam ko solo si mom moy conquérir li nga xani mom moy souf kon fofu ci le
teugue li nga xamanteni moy plan d'action mom iblis la'natullah alayhi ci ñett yi nga xamanteni bëgg na ci xoss taxaw ci bu baax ben bi mom moy ay jawdin yu mak yo xamni samp na len ci dekk yu mak ci aduna yo xamni dañ tefesu dekk yu dend ak tefes mom moy sakinul balad balad yi nga xamni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci ci ab ñaan di muslu ci seen bir sa su waccan ci ab dekk guddii dina ci ñew mais aussi obélisque ak li nga xamanteni mom moy monument yu mak yi nga xamni c'est des centaines actuellement ñu samp len te ken xamul ou bien ken man ta wax sax sen solo lan la sen solo lan la luddul ñennat ci nit ñi su wéso lool moy les organisations sataniques nga xamanteni de plus en plus ñi gëna samp di am doole di am ay membres ak adhérents ci dëkk yi nit ñi di ci adhérer mais aussi muy officiel ba sandi fessel ni setané lay jaamu dina ci ñew bu baaxa baaxa baax sudé li nga xamanteni sudé li nga xamanteni mom moy jawdin yu mag yoyu di ay kilifa yu mag di ay jinne yu mag yo xamni setané daf leena nommé ci dëkk yu mag yi nga xamanteni dafa tefesu ak ndox duma tuddé yenen dëkk sax yo xamanteni dañu sori suñu aduna bi ñi may waxal mën nañ ko baña xam mais fi lay commencé ni ba ci suñu dëkk yu ndaw ndawani sax muccul ci kilifa yi jinne yu mag yoyu nga xamni setané da leen sante mission ngir ñu gëna jégué doom adama yi ngir yaq gi mu bëgg yaq suuf jëlé ci diiné no doom adama yi orienté leen ci iblis c'est yebal setané yu ndaw yi ci ñoom ñuy semé le terreur ci seen biir ñu leen di rendre compte ñoom ñu fi juggé di fekk iblis ci triangle de Bermude di ko rendre compte damay tuddu ku melni ki dëkk bi nga xamanteni buñu nekk la muy mbossé kumba jigen suma tuddé mbossé dina tuddu lak daawur suma tuddé lak daawur tudduna mam kumba bang tudduna kumba castel tudduna marem gallo dina tuddu keneen ak keneen ci yennat dëkk ci sénégal yo xamanteni dafa tefesu ak geej te pouvoir bobu non nekk fa di ko xamanteni ku iblis nomé la ngir mu doxal ko mission bo xamanteni dafa jëm ci jaami yalla yi nga xamanteni ay nit lañu ak jinne yi dëkk ak ay nit ci kaw suuf soso nga xamanteni sumu bëgg espace la mom iblis pour war fi ñew pour war fi man am place bu yaato légui da ngay dem ci histoire da ngay jang ci suratul jinni wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa ya ngoy jang pour woné histoireu jinne yu mag yoy iblis nomé ci dëkk yi dëkkan yi nga xamni ñom ñu ëmb suñu dënd bi yag na yalla netali fofu ni ñom doom adama yi suñu waccan ci ab dëkk sax da nañ bayyi xel kilifa gogu iblis nomé ci dëkk bobu ba diko sax taggu diko wax ni ko ñew nañu ñi ngi xaar sa karangé ak sa muslay ak sa muccu ñi ngi lay yaakar ba kérok ñu fiy juggé gis nga lolu yokuna ak notel go xamanteni jinne yi note nañ ko doom adama yi moy delu guñ doon delu ci ñoom ci ak yaak ci di len yaakar ak di muslu ci ñoom bayyi yalla subhanahu wa ta'ala wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bimu ñewé dafa ko islamiser dafa ayé lolu orienté jamini effectivement ñang fa ñoom kilifa yu mag yoy iblis nomé ci dekk yoy nonu mais bu ngeen waccé ci ab dekk bu len ñaan sen karangé parce que lolu bokal yalla la mais aussi ñom manuñ dara amuñ dara xamuñ dara ki man dara xam dara mom ngeen di ñaan mu mussel len ci mom au lieu ngeen di delu ci mom mi nga xamni minda fon la ak lum puissant mu len di mussel mom len mussel motax sallallahu alayhi wasallam dafa jangale ben ñaan so waccé ci ab dekk nek fa gan mune ibnu umar moko netali mune mom da dan wax ni ya ardu rabbi wa rabbuki la a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma khalaqa wa sharri ma fiki wa min sharri ma yadubbu alayki waw a'udhu billahi min asadin wa aswat wa min al-hayyati wal aqrab wa min sakinil balad wa walidin wa ma walad am sayna wa amsal mulku illa walhamdulillah la ilaha illallah allahumma inni as'aluka khayra hadhihi al-layla wa khayra ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha en tout cas sallallahu alayhi wasallam ñaan bi la jangale nga xamanteni ngay deg ci bir ñaan gi yalla musal ma ci kilifa jinne gi nga xamanteni mom la setan denk dekk bi ni min sakinil balad après mu konne di ñeukante waxtu mo tax duñ firi ñaan bi bam jeex tak mais liñ ci yittel mom moy pour woné ni jawdin yoyu nonu don ay lieutenant yu mak yo xamni iblis da len samp ci dekk yi
moyen la mom bu muy utiliser mom iblis ngir li nga xamanteni mom moy mbon gi mu bëgg tassaré gëna yaatu wala motax stratégie mu partager ko ci ay kilifa yu mag yu sang samp ci dëkk yi doom adamay dëkke ya nga dëgg ñun doom adamay ñi wañéku di déllu ci ñoom ñima fi tuddu ni sank ñu ñu xam lañ ci Sénégal ñu bari ci ñoom nak tuub nañu ñu bari ci ñoom aussi dé nañu xañna seen doona ño fa nek yanni sax titre ba kess mo fa dess ha amna ñuñ mëna tudd ño xamanteni titre ba sax mo fa dess bo gisee sax koy dox dem di len jaamu ou bien difa sangu wala difa tour sow yow rétan daf lay japp sax parce que kenn dafa nekatul sax faf waaw kenn dafa mais li gëna yéme sax mo ñu bari ci ñoom sa dañ tuub duggu ci l'islam lolu kaw tef la bu yalla def islam dafa am ben dynamisme interne bo xamanteni mom yalla subhanahu wa ta'ala mo koy doxalal bopam motax yi xew bu yalla dévoilé won rek yi kem tan dina am bu baakha baakha baax kon bu lolou wesso bokku na ci stratégie yi nga xamanteni iblis tek nako ngir dominer le monde ngir dom adamay yi wagneeku diko jaamu ngir mu am place fune bala akhiru zaman moy obélisque ñi samp ci kaw souf ak monument yi nga xamni sen solo ken xamul lan la new na ko xamanteni xamna solo si mom dañuy xey rek samp ben affaire rek bu guddu jëm asaman solo si lan la solo si iblis xamna solo si dinañ ci ñew bu baaxa baaxa baax xam nga dafa am histoire boko xolé daf lay nurok cëru goor bo xamne dafa nek en érection mana goor buy waji sey ak jigen kanamam da fay taxaw sakaram bu taxawé forme bobu nonu mom la forme obélisque di jël obélisque boko forme bobu lay jël dafa am origine dafa am relation ak forme sakara gor dama ci ñew bo démé ci mit bu babylone ak bu égypte ancienne yépp da ngay gis ni dañ lay netali ni la Osiris bour la won bo xamanteni nguuram yaatu won na lol son frère bu ñu wax Set dal di koy jaloux dal di koy fiir dal di koy ignané nguur gogou mu dal di fexé ba dal di koy ray bim ko rayé dal di koy daggaté fukki ci rek ñett dal di koy tassaré ko ci aduna jabaram biñu wax Isis jabaru Osiris biñu ray Isis la tuddu muy wër di wër di wër ba dajalé fukki ciir yek ñett yi wanté amna ciir bu ko rër muy ciiru goor ba zakara ba mana sexe ba sexe masculin bi mom moko rër après nak ci lako wër gisuko ci la samp ben bant dal di koy natal bam nurok sakarasa ñu balma ci kaddu gi mu nek diko jaamu dafa am luñu wax ba dom buñu wax Horus mu dal ci juddu waaw Horus naka la ci juddo dañ nan Horus dafa juddu ci union posthume buñ ko waxe moy sey bo xamanteni sey indirect la bu xew digeunte Osiris minu rayon ak Osiris mi non dajale cieur yi ba jël cieuru goor bi samp ko ci bant di jaamu bant ba diko jaamu gogum don jaamu bant bi mo jur Osiris mi deewon don jëkërem am pouvoir bu mag ci Barzakh bu yaatu bo xamanteni not na lepp mais aussi may ko sax mu judduat ci touru Horus gannaaw bi nga xamanteni ëmbël nako indirectement mu judduat mom Horus nekkat ko xamanteni après mom mo delosi wat mandu rayat Set après daldi tassare wat li nga xamanteni moy justice ci aduna gis nga li mo ciosanu obélisque moy bant bobu nonu Isis sampon don ko jaamu legi mu mujju li nga xamanteni moy phallisme la culte du phallus mana jaamu sexe ba legi ci dekk rew yi yenn ci dekk ci aduna gis ni bo duggé da ngay gis ñu defar sakara gor bu statue sakara gor bu guddu mel na wara mel nek en érection nit ñi diko jaamu ba legi phallisme mana la culte ou bien la culte du phallus ba legui mi ngi exister ci aduna setané dal di profito ci xéram bobu nonou diko jaamulo dom adamay walis yalla subhanahu wa ta'ala mais aussi iblis dal di koy utiliser mo nek obélisque yi nga gis ni ci kaw souf mu beuri lol ba ci place yu sel yi sax nga xamanteni ay obélisque mo fa dama jox exemple pour woné obélisque ni mu nekké mbiru seytane mais aussi ni mu amé relation mystique direct ak bu iblis xam nga bis yi gënonna déranger iblis ci aduna moy bisu sanni jamra bu jëk ba lajël dem kat yi makka yi ab obélisque la nit ñi doon jam légui mur la
nenañ pourquoi ñu def ko mur parce que obélisque bi dafa xatone da doon am des morts da doon am ay buxanté ainsi de suite mais té kon ñu bayiko obélisque bam nékkon yonté Allah Ibrahim obélisque le sampone yone salam obélisque lo fekkon nit ñi doon jam obélisque bi parce que tay obélisque ci aduna bi dañ koy magal fune place de l'obélisque fi le 4 avril lañ def li nga xamanteni moy inauguration bi monument de la renaissance le 4 avril lañ def li nga xamanteni moy inauguration bi 4 avril ci soiru Sénégal amul ben événement bu extraordinaire bu am relation ak sunu indépendance Sénégal indépendance le 20 août la dama laj historien yi kon le 4 avril nek luddul marqué li nga xamanteni mom moy célébration li nga xamanteni mom moy sampuk li nga xamanteni mom moy monument ou bien ou bien obélisque bi nek ci place de l'obélisque kon dama jox exemple ci ni obélisque tay dañ koy magal ci aduna diko selal diko jaamu parce que origine bi jaamu lako ngir ay pouvoir wara jugé ci fenen ñew ci aduna comme nima netalé ci mitu babylone bi diganté Isis ak Osiris ak Horus ak Set personnages yo nga xamanteni yang koy fenk ci histoireu li nga xamanteni moy sampuk obélisque yi ci aduna kon moyen bu sitane di utiliser mais bo démé ci makka ci fé ci wér yi aju sel ci ay fan yu sel yalla mu né na ngeen jam obélisque bi aha mudi bis bo xamanteni bis yi gëna déranger iblis la parce que ci atmi ci bis yoy muy bis sanni jamra da nañ faq lu bari ci dolem mom iblis kon tay bu ñëwé soppi ko mur mom moy sétane ligé na bu baaxa baaxa baax obélisque ba fa nekkon tay yang koy fekk ci mo arafa jabalu arafa fa lañ ko tek arafa jabal rahma la al hajju arafa rahma la nit ñi est ce nekkun da nga yegg ba ci kaw montagne bi obélisque bi tim len mu melni ki dañ koy jaamu alors que obélisque buñ waron jam la parce que jam ko jam iblis la blessé ko la bis la bo xamné daan metti lol ci ujaaji parce que combat la nek la don digënt ñom ak iblis xéeru ndaw yo ñu don sanni ci obélisque bi ay bombe la won ñet iblis lanatullahi alayhi faqlu bërem ci doole ci atmi ba bis la bo xamné mom da ko daan wajjal funel don wër di laqatu ci aduna mais tay le fait que ñu def ko mur iblis da fay gundandat bisu arafa bisu sanni jamra mudi lu doy war légi pour ñëkënte waxtu yi obélisque iblis daf ko sam dafa xir doom adama yi ñu samp ko fu bëri ci aduna tew yow xamoo la moy solasi dañ ci ñëw ben ci lo xamanteni dinañ xawa détaillé bokku na ci li nga xamanteni mom moy tassaré pouvoiru sétané ci kaw souf bokku na ci aussi ci naka moy les énergies du bien ñu am jafé contact de souf ci té ñun dañ leen soxla les énergies du bien muy malaka yi ak jinné yu sel yi les énergies du bien ñom ñep ñing ci mëna tudd ak ñing ci mënta tudd yépp sen contact ak souf ci manam le fait que ñuy ñëw di fréquenter de souf di yégaat lolu dafa manam souf daf ko soxla mais obélisque dañuy ak monument yi dañuy empêcher les énergies du bien ñew ci kaw souf benen bi aussi bokku na ci sen solo ñom li tax sétane samp lañ ci kaw souf dañuy permettre les démons moy jinné yi bon yi ñuy tatane xibaari asman yi xam nga yang surtout jinni sétane yi dañ don dem di tatane xibaari asman yi di ko indil les sorciers mais bis dañ dem di deglu ay tison c'est iblis anglais di ko wax tyson ay jum di faq di len alak mu nek lu len jaaxal bañ koy netali lu xew fek yalla mo yoni yonnati bi sallahu alayhi wasallam mu nek khairul anbiya nek akhirul ou bien khatamul anbiya legi lolou ñu dan def dogna legi li jugge asman di ñew revelation la wahyu la mais pas ay jinne yu dem di deglu di tatane xibaari asmani lolou biñ tuubé ci lañ ko netali wa huwa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami'u al-ana yajid lahu shihaban rasada a partir d'aujourd'hui tay ku degloti dina am ben tison jumbu faq dalay alak legi obélisque ak sen gudday dañuy permettre les démons les forces les énergies du mal ñuy laqatu ci obélisque di deglu di tatane xibaari asmani lolou solo ci la bok parce que au début amul fenn fuñ mënon laqatu mais le fait que obélisque bari dañ ci laqatu di tatane lenn ou bien lenn yenn ci dina di yombalal ak laqukaay lay doon ak ñom ngir ñu tatane yenn xibaari asmani benen bi
mom moy da fay déranger les énergies du bien ñu sax ci kaw souf buñ fi ñëwé aussi buñ gorgol la bwatch dañ di empêcher les obélisques et les monuments buñ gorgol la bwatch sax pour ñu sax fi dañuy yag da fay yéfé man difficilement duñ fi sax dañuy déllu wat benen bi aussi da fay bloquer les énergies du bien ñu mëna yegg gis nga ñu mëna yegg ci kaw souf ab jaam yalla yi ak sen selay ak sen dajé yi zikri yi ñi def noddi yegg yu ni mel yo yi nga xamé ay xéti énergie du bien la dañ di empêcher les obélisques et les monuments da fay empêcher les énergies du bien pour ñu yegg ci asaman aussi ñom comme ni muy empêcher les énergies du bien pour ñu joggé asaman ñew même bu ñewé sax duñ fi mëna sax sax bu yagg benen bi aussi ci li nga xamni moy gravité samp ko obélisque ci kaw souf ta sheytane xam li tax mu samp ko ou bien mu samp lo ko jaam yalla yi moy da fay jouer rôle contre carré minare xam nga minare yi da fay jouer rôle mana rôle bi minare yi doon jouer ci jël li nga xamni moy énergie du bien diko yégal mu jëm asaman permettre aussi les énergies du bien djugé asaman jaar ci minare yi sorol yi xam nga bari na lo xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala defuko par hasard le fait que ñu tabax jakani ñu samp sorol mu jëm asaman yoy ay mbir la yo xamanteni da nga ko xol do xam explication bi lan la c'est mystique ni gënon aussi europe le fait que ñu tok ba ci ak décider yenn rew yi ku melni ki suisse ak yenen dëkk yi ni nañ dag minare yi ñom xam nañ pourquoi ñu nañ dag les soror les minara jakay bu am minara té lolu europe yépp fa lañ jëm parce que xam nañ minara rôle bi muy jouer ci capter les énergies du bien mais aussi transmettre les énergies du bien pour ñu jëm ci kaw yek ci kaw wacc yek ak wacc légui nak bi nga xamanteni bari na ci kaw souf islam tassaro jakay bari ci kaw souf ñu tabax minara yi fu nek yaangi deg bu gëna gudd sa morom yaangi deg nga xamni sax danaka jakay dañuy jongante ci guddante ak am solo guddante minara yoyu nonu ak am solo minara yu guddii jëm ak am solo légui ñom iblis ci la inspirer gaay mi ñu tabax ay obélisque pour mu contrecaler rôle bi nga xani mom la les minara don jouer ci lan ci transmettre les énergies du bien mu jëm kaw ou bien mu capter les énergies du bien mu wacc ci kaw souf mais aussi contrecarrer monument yi sur les monuments yi ak obélisque yi les énergies du bien yaangi deg ñukoy empêcher muy wacc mais aussi li wara jugé ci souf empêcher ko mu yek mais aussi mu wara nek laqukaayu les démons pour capter les infos du ciel mudi lo xamanteni lu doy war la bu wiccem bi ci yi nga xamanteni rôle la bo xamanteni mom lay jouer mom obélisque moy tassaré motax beureup bo xamanteni amna fa rek bo xolé beureup la bo xamanteni da fay jëm ci li nga xamanteni mom moy perversité fo tiaxan moy yalla beureup la yo xamanteni lolu mo fay tassaro mudi lo xamanteni lu doy war la kon bi ci dess moy biñi mujjé moy les organisations sataniques ba légui iblis fele ci bermut ngir conquérir sunu souf si ni yabal ay jawdin ci dëkk yi nga xam dañ tefassok ay ndox ou bien ay geej wala ay dex ñom ñu jouer rôle bi nga xamanteni moy bimu len sante pour ñu tassaré ko jaaré ko ci jinné yu ndaw ndawaan yi yabal ci biir jaam yi ñu yaq gu reey minal jinnati wan nas jang ko mais aussi obélisque yi ñi samp ci kaw suuf muy gën di bëri jëm asaman nuru cërub jigen cërub goor bu taxaw pour sey waxna sank origine bi ak li nga xamanteni moy solo ci tay bimu jouer nga xam ni c'est mystique 100% mais aussi les organisations sataniques bokku nañu ci moyens yi seitané di utiliser légui buñu jëlé église de satan nga xamanteni moy organisation satanique biñu gëna xam ci suñu monde contemporain bi manana jamono ji nga xamanteni moy jamono tay xam nga jaamu seitané mbotay gu jaamu seitané yag na ci kaw souf mais bi ci gëna moderne nga xamanteni mom mo gëna deppok suñu jamono nga xamanteni boné église de satan nga xamanteni sen slogan mom moy il faut rendre la terre à son véritable propriétaire, c'est-à-dire Lucifer. Cette année, lañ nam ci Lucifer, moy léral kat bi. Ñom lañ ko tuddé léral kat bi. Kon Yalla moy lëndëmal kat bi. Ñom dañ japp ni lumière. Motax temps yi bo déglo sen discours bi feulé France. Ñu nan la lumière. Waaw. Ñom xam nañ liñ nam ci lumière. Alors que lëndëm la satanisme lañ ci nam. Waaw. Lumière moy diiné moy l'islam. Dul lumière satanisme la waaw ñom bañ nañ ko ba iblis dañ ko tuddé léral kat bi ñu né ki nga xamanteni il faut jël ñu jël souf si lool moy sen slogan mu ni nañ jël souf si liñu promouvoir moy mbota yoy nga am dafa commencer samp ci kaw souf ay nit jité ko té duñ ay nit ñun ñi simple ay nit lañ ñoo xam dañuy fréquenter iblis sax ay pouvoir mystique yu maga mag lañ am waaw dinañ ci tuddu kenn parce que bo tuddé kenn tuddu nga ñeneen par exemple bo jëlé ko xamanteni ki ñi wax Anthony Lévy nga xamanteni Anthony Lévy nga xamanteni mom mo nek l'auteur
de la Bible noire bin ben téré bo xamanteni mi ngi tuddé Satan want you manana yow doom adam bi Satan daf la bëgg Satan néna daf mi ngi bind téré bi tuddé ko yow doom adam Satan sa way la Satan daf la bëgg en même temps mo bind la Bible noire bo démé ci chapitre yi nga xamni mo ëmbul la Bible noire chapitre 7 8 da ngay yému ci sen xalat ak sen yeg ak sen tolway ak en tant que ay dom adam ni lay sante pour nga djégué sétané des rituels horribles ridicules dangereux nga xamanteni bo démé bokku na ci li nga xamanteni mom moy fa am luñu wax amna ben loi buñu wax Crowley limuy firi moy defal lula neex manana yow mi nga xamni yaangi bokku ci mbotay gog nga xamanteni day jaamu sétané manana ya mom sa bop defal lula neex manana loi yu teunk aduna ou bien dina indiko badil sanni fele yaangi deg yow yaay xaritu ki nga xamanteni mom moy sétané yow ya wara samp ci kaw souf ya wara dominer ci kaw souf nga xamanteni ay mbotay la yo xamanteni so gisé ma tuddi bi parce que bi du secte parce que dafa officiel ci rew yu bari l'église satanique dafa officiel ci rew yu bari xagné suñu rew yi gissoko fi suñu rew yi ay secte mo fi nek secte yi aussi des dizaines de sectes waaw amna ku ci bind waaw mudi ay secte yu dangereux yo xam nga dëkk bi mom waji waxon na néna Sénégal suuf su nangu la néna Sénégal suuf su nangu la lo fi jimu sax waaw bo lolu motax lu ñew dugg rew mi dafa yarax doom adamay dañ oyof waaw lu ñew dugg ku wote am ñu la wuyu waaw lu ñew dugg ku ñot ku wote am lu la wuyu motax newon na des dizaines et dizaines de sectes yo xamanteni shaytané lañuy jaamu dañuy neubatu ñi ngi samp fi ci dëkk bi mu di lo xamni lu jara wax la mais so gisé mo tuddu l'église satanique bi nga xamanteni Antonio Levi mom moko taf mi fatuna 1997 la fatu nga xamanteni mom mo nek ki nga xamni mom mo créer église bobu fessel ni mom de jamu shaytané ubi place bi mu officiel am ay adhérents yu fay fréquenter ni ñom shaytané lañuy jamu mu théoriser ben livre tudé ko la Bible noire jilat benen téré bu mu tuddé Satan want you wax ci ay waxam ak ay yonam nga xamni ñom seen gëm gëm lool la té ñu jappalen fu bari ci Europe ñu exécuter ko ay nan dret ay ñialo ay surtout la sorcellerie manal njabran yu doy war yoyu ay mbir la yo xamanteni dama bëgg wax rek ni ñi may juñu ko waxtu wi jeex na mom moy ñetti nga xamanteni mom moy yi ñu xamagum yu sétané di jëfëndiko ngir ala longue ngir dominer suñu aduna bi moy c'est djawdin mom moy les obélisques et les monuments mais les organisations sataniques yi nga xamné mi ngi commencé samp di officiel suñu réew yi di am ay adhérents di am ay place jamukaay ñu leen di xam comme ni nga xamé jakkay yi ak église yi mu di lu doy war xamna fiñu tejé rek mom moy laaj bo xamanteni jibon na kérok ñew ci 77 559 29 76 muy laaj lutax lima expliqué won kérok ci marché yu lac ci le croisement des forces c'est scientifique dama bëgg wax ni liguey bi nekkul moy jeexital mana liguey bi njabran bi mana suma démé ci sëriñ bi pour mu liguey waji ou bien mu liguey lima bëgg nekkul liguey bay jeexital mais liguey bi orientation la rek pour ben objectif bo xamni amna ko légui objectif bobu ki ci liguey deug moy ay jinné da fay recruter ay jinné mana liguey bi nim tollu ci 10 ay lu ni tollu ci ay jinné lay soxla ci recrutement ba lolu motax mané après bu fekkene ni benn mbir ay nitu ko bëgëno ku ne nga dem ci sëriñ liguey ngir mbir momu day am croisement de force après da fay jur ben choc xamna fi terrain bu mu doon wax bo xamanteni ay nit ñoko bëgëno won don ti bënt ay tank tay ñom ñep ñen ñi faatu ñen ñi ngi tedd lasar di xar dé parce que choc mom mo am fofu nonu de même que parfois nga gis jëkkeer ji day am ay jabar yu bari ñi wujjé ci mom ku ne dem ci sëriñ xëc jëm ci mom finalement mom da fay dé wuté ko wala bok mom ci bop mu fébar wala bok ci walu sey du manaliti kenn ci ñom dara wala bok kër ga tass fofu lay mujju parce que day am choc croisement de force fep fu am rek day am choc même da ngay gis ci ay match de football yo xamni ñaari équipe yépp dañ takku ba 10 ñi gëna noy bop ci joueur yi fay ñu doxé yaq wala ngiss ñu dé kon buñu doon jox exemple dinañ jox exemple yu bëré que ni liggéey motax bu doom adamay yi jëlé liggéey comme wasila man nit ñi au lieu ñuy jaar ci yoon les awjuhul mashru'a liñ bëgg ñu jaar ko ci yoon am ko su dé jangal nga jang pour am ko su dé liggéey nga daan sa doole mais le fait que ñepp deugmal serigne ak njabran muy voie facile ngir wara am liñ bëgg finalement dekk yoyu di avancer
parce que ci ay catastrophe lay dëkk ay choc parce que jinné yi dañuy lañen di soxla lol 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 te fuñu dajé bari croisement de force égal choc kon di sante di gërëm di jéggelu bu baaxa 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 baax di wax rek ni ñu leen di xaar ci 77 559 29 76 ci seeni laaj yi nga xamanteni moy animer deug deug suñu émission bi di gërëm di sante ñep ñi nga xamni ñi ngi jappoon ci liggéey bi bam yamb bismillahir rahmanir rahim وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين